gaa ñi kii ma leen bëgg a tegal nii xam ngeen lu mu bëggoon wax te ragal ko dafa bëggoon wax ni képp ku votel Ousmane Sonko maanaam Pastef sa course dagg na bokkatoo ci tarixa bi mais da ko ragal moo tax muy wiiri non phénomène Ousmane Sonko day def effet. ñu toog ci salle bi. ñu présenté ba benn xale ne ma ci parti sàngam la bokk te parti boobu di saaga mag mi. ma ne ko yow ñu bokk xadara ma ak yow. nga nekk ci xadara bi di def laa ilaha illallah yu am doole ba ma kontaan ci yow. yow amuloo fooy bokk lu ci parti boobu. mu ne ma ne ko ku bokk ci parti boobu sa kurus dog na ci tarixa billahi wallahi tallahi ñu reer ba pare xale bi jóg di dem làmb poosam di génnee kurusam dagg. Cheikh Tidiane Ndao mi damay ñaan ay mbokkam yi ko jege te bëgg ko nan waxtaan ak moom ndax yaakaar naa bu mu génnee prison ba léegi xel mi dafa dem. Cheikh Tidiane Ndao xanaa xamoo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Hadji Malick jëlal ñu baax ñëpp suñu dellu si waa toon ñu teg Ousmane Sonko teg la ñu jox loxo Ousmane Sonko bàyyi la xam nga lu tax ndax bëgg sa réew développé dafa bokk ci jaamu yàlla ndax mag ñooñu seeni mbind suñ ko tegoon ci éthique am na ci loo xam ne mën naa développé réew te yoolu da ngeen ko fi bàyyi jël li nga xam ne moom mën a entretenir nit ñi. Cheikh Tidiane Ndao gënoo Ousmane Sonko de xam nga yow bi nga nekkee ndaw dañ la dugal daara nga jàng alxuraan Ousmane Sonko ci farloom ak bëgg diine dafa dem ba nekk mag dem ba université jàng alxuraan te ñëpp xam nañ ni li gën a yomb mooy nga nekk ndaw ñu dugal la daara maanaam dem ba nekk mag bëgg jàng alxuraan a gën a jafe te yow leer na ma ni boo ko jàng woon ndaw doo ko mës a jàng bi nga nekkee mag kon kookoo la gën. Cheikh Tidiane Ndao mënoon nga dund ba dee yàlla mën na laa suturaal sa jikko kenn du ko xam mais xam nga rek bu la yàlla bëggee weer danga laalaake laal koo warta laal koo xam ne yàlla da ko protéger askan wi bëgg ko loolu tax léegi jaratoo dara ci askan wi maanaam amatoo sax crédibilité loo wax xale yi taxaw ci réseaux sociaux yi di la saaga te loolu mënoon na ñàkk mënoon na bañ a am ci sa dund sa sutura xaaweeku ay nit taxaw naa la dangay fen ngay inventé ay histoire te loolu lépp bañ Ousmane Sonko moo la ko yóbbi dégg naa sa biir wax nag nga naan waaw yenn parti yi ku ko topp sa kurus dagg na ndax ñooñu dañuy saaga kilifa diine yi yow moom waxuma sa kurus dagg waaye sa kurus moom day fas disparaître ba faw dootoo ko gisati ndax xam nga lu tax dangaa collaborer ak waa APR ñi doon rey fii nit ñi Bah Diakhaté ay propos nga jël ne te nee nga da nga doon déggante ak moom ba yéen a nekkandoom prison ñaareel ba nga affaire saaga yow yaa dàq saaga ñëpp di yow li nga wax ci lu ñaaw mi ngi nii tege ci internet bi ku ko tàppe gis ko maanaam l'islam da nga ko amel 80 yar yu na war a dóor ndax dangaa tuumaal góor gu set wicc Ousmane Sonko nga tuumaal ko njaaloo kon yow waroo wax dara. Sénégal ñu ci baari dañu bokk ci këru diina ak ay tarixa xale yi reewunu de xale yi duñ ay jaayir de fetërlewunu tamit c'est que xale yi dañu am li naan éveil de conscience maanaam xale yi léegi ñoom ràññee nañu lu ñu toppee seen wasila ak li ñu toppee Ousmane Sonko dañ ko différencier man mii rek dama bokk ci këru diine xam naa lu ma toppee Ousmane Sonko ak lu ma toppee sama këru diine. léegi nag bu fekkee da nga yaakaar ni sa wax yi xale yi nga xam ne ñooy ay taalibe cheikh mën nga leen détourner wala mën nga leen diaboliser da ngay nax sa bopp Ousmane Sonko mii nga bañ sa xol nga ne da ngay affronter ak moom bàkk nga mbër de Ousmane Sonko bu jàppal ni Macky Sall laa fi nekkoon yoroon état yoroon pouvoir yépp yoroon ay forces de l'ordre fan la mujjee xam nga Ousmane Sonko bi mu nekkee ci ay tolof am na ay nitu diine yu ko daan ñaanal yor seen kurus waaye tamit am na ay nit ñoo xam ne bëgguñu ko woon sa genre yi doon ko ñaanal safaan ba si seen kurus léegi fan la mujjee du moo am ndam delloo si sa xel mii te nga dem toog sa ruq te noppi loolu jig sinon da ngay gën a weer sa bopp Cheikh Tidiane Ndao joxe hélas